xool ca bàyyi moom ca doom li gis mu daan jëfoo jox nañ ko sëñ Basiiru Ndaw te doy na waa Daaru. yow de dafa mel ni daa mel ni ki li sëriñ bi doon wax sëriñ bi dafa noonu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu fekkoon dama ko rëbb su ma dóoree bal bi ci digg kaang ma lay dal waaye yow tamit dafa mel ni ñu da ngaa jël bal bi rek tem ko suñu digg kaang bi ci Cheikh Mouhamadul Mahi li nga wax tooyal na suñu xol yi yëngat nañu ndaw Kounda yenn yàlla yàggal fi te wéral la Cheikh Mouhamadul Mahi yenn fi yàlla yàggal te wéral ko muraadum yal na mat ci saayir yal na mat ci baatin jaboote na taalibe yi dëggi jaboot li sëñ bi doon wax sëñ ma doon wax ne ganaar bu jiital ay cuujam soo demee jël ci benn cuuj bi ne ko ciixtee nu ndey jaay def mu ne dafay buur ndey ji day buur xursi la mooy noonu lay mel sama taalibe yi waaye Cheikh Mouhamadoul Mahi noonu la mel ci taalibe mi koy boo def ci ndànk yàlla xam ne koy boo def ci ndànk noonu la mel ku ci ne ciix da nga wax ak keneen kon nag yéen fi yàlla yeggal ci weral ko barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam léegi Cheikh Mamadou Nassir wax na ne na ñëpp génn ñëw ci tànt bi loolu waru koy wax benn yoon waru koy wax sax mu koy wax miraaran su ko waxee benn yoon dafa doy sëkk na ñëpp génn ñëw ci tànt bi tànt boo xam ne boo fanaanee fanaan ak Seydina Muhammad fanaan ak xulafaawul arbaa fanaan ak seen Ahmad Tijaani fanaan ak Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw fanaan ak Cheikh Mouhamadul Bachir ak mboolem njabootu Seydi El Hadji Omar Ndaw yi tànt boobu ku ko woon gannaaw war nga gannaaw teraangay àdduna war nga gannaaw teraangay àllaaxira kon na ñëpp ñëw jàng yi insha allahu sëñ bi nañ ko doon defee damay faral di wax ne taarix dañ koy takkaraar ndax fu mu ne nii booy wax ci mawlidu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xat mu ne booy wax rek fokk nga dalee fa nga dalee waatoon daaw waaye lii damay faral di wax ne sëñ moo jaañ mi dëkk njaañeen mu dëkk fële njaañeen penku la dëkkoon moom lañ ma tuddee njaañeen la toog ba yëfi gëndu ko sëñ bi ñëw na ko tel mu tàggoog sagoom génn moom ba ñëw fekk mi na ndaween mu ne ko sëñ njaañeen mu ne ko labayka mu ne ko lu rëy moo la tax a jóg pas-pas moo koy mottali soo xëyee demal fële mu jël kaala gi takku ci ndigg li dem liggéeyi sëriñ bi waxul ko ana nga waxul nga fii waxul ko kay fu wax ko ay na mu jël kaala gi takku ci ndigg de liggéeyi ba sëñ bi jëflanteem li mu jëflanteeg moom ba muy bàyyi ko mi na ndawin dem Daaru Salaam taali bi àndoon nag moom sëñ Mor Jaam moo ci mag bañ demee Daaru Salaam ba jana bu ngeen gisoon jana bu ngeen fekkoon ca tànt ba mu téye ca mbaar ma sëñ Mor Jaam moo ko gorxee na ko indi ko fa moo daan dem dàgg sa ko dexendu xandi ndox da ko fen dañoo jox nit ñi kerek ban demee sëñ bi ñu bësal ko ci gajj lañ ko bësalool ak ñax mi ba mu tëdd ñu tegal ko ci der bi mu toog ci ferenk laay ñu tim ko di siikar ba mu yàgg mu ne bërët jël ci njëfanuy taalibe yi kenn ñu bësal ko benn bant ba mu tëdd mu ne bismillah cat na acci continue leen ñuy goot ba tisbaar boole ñeneen lañ fa jëlee ca dàgg sa ko indi leen ko ñu siifoo ko naan seen ndox sëñ bi ne leen keroog leen ñaan seen ñaan gu réy googu ne leen képp ku ngeen dekkalante jëm ci àdduna képp ku ngeen dekkalante jëm ci yàlla jëm ci teraanga jëm ci mbaax yàlla bu mu seen pënd bi waaye yéen ku ngeen dekkalante jëm ci àddunaay kese yàlla bu leen seen pëndam bi ña ngeen fa baa buñ xamoon xiiw bi ngeen fàggu fii du ngeen fa ba kenn kër loolu leen ñaar mooy kër bañ sañ ci Daaru Salaam sëñ Mor Jaañ moom nag moo doon tarbi sëñ bi sama baay Alaaji Mor Ndaw xotti wali su yére jox ko sama baay Ibu Ndaw mii ne ko joxal ma ko sëñ Mor Jaañ mu dem jox ko mu ne ko si kanam sëñ bi sëñ Mor Jaañ jël ko ba ci kanam sëñ bi mu ne ko lii de sama jarbaat ñoo ma ko jox mu ne ko Mor Jaañ xam nga ni fii ñi nu ma mel ak ñii mu ne ko déedéet mu ne ko nit bu nekkee ci teen de gas kii taxaw ci bunt bi da wàq mu koy jox bu teen bi ba nii nu muy dem dafay naan jox ko mu naan noonu nga mel ak ñii du fi xem sama baay nee na ba muy dem màkk 1977 fii la baxee koo dem jaar ci sëñ Cheikh Mamadou Bachir mu ànd ak moom dem ba ci sëñ bi jël loxo bi teg ko ci tënk de ko bës ba mu yëg ne bës na ko
mu ne ko bi ngay ñëwaat ñaan neen yàlla sa yoon bi ba yàlla am nga ci lijaasa bu ragal kanam bu ragal gannaaw ne na mu déparé fa ba mu fa déparé dem Makka ba mu demee ñu ne li ñu ordonné kenn ku ne ci bagage yi nga ko war a jënd moo am 40 kilos wala 30 kilos bu ne 40 kilos mu jënd 80 kilos bu ne 50 kilos mu jënd 100 kilos bu ñëwee ñu ne ko sëñ bi yow sa bagage sëpp na de waaye demal di leen ko waxoon ñoo ngi ba jon yàlla tey jii kon nag ñun ñi nga xam ne ñooy ay doom luñ mën ci defar den ci góorgóorlu sàggan nañ lool waaye den góorgóorlu yàlla boole ñoog Cheikh Mahamadul Basir mu boole ñoog Cheikh Mahamadul Mahi mu ñuy teete ba jon yàlla tey jii Mahi mii muraadam ci taalibe yi lépp lu sëriñ dexee ne taalibe xëy na lu ko raw lu sëriñ ay fàggul taalibe fàggul lu ko raw xanaa taalibe ñoo sàggan ñi mel ni man waaye na ngeen xam ne xam ngeen sëriñ bu fekkee nit ñi dañoo xam yéen da ngeen a buub nit ñi dañoo dem ci àll ba de huut de saxtu de am ay benn yéen saxtu leen fa ngeen a dem fekk ñu góob ba pare teg jaay bi ngeen ay takk di yóbbu seen kër yéen nuñ ko muurloo bi jaay seen sallallahu alayhi wa sallam gàmm gi lii la woon incha allahu xat mu jot nii lañ ko defee yal nañ ko def yàlla bu mu xem yal na sar ñu koy def fii ba bi ilaan na faqatu sóor yal nañ ko def incha allahu yal na sax yàlla mu fi bàyyi ko mukk xat mu jot yal na gën a neex mbooloo mi gën a hëpp mu tiyaaba ji gën a bëri bi jaay seedam sallallahu te yaakaar nañ ko incha allah yal na ko yàlla def sëñ bi yal na fi yàlla yàggal te wérul ko ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp da baal xaq ñëpp kàddu gudd na salaamualeykum wa rahmatullah